léegi nag vidéo bi génn kontaan ngeen semaine bi yëpp da ngeen ma harcelé TikTok Instagram fépp à chaque fois lu ma mun di publier dinaa gis si commentaire yi bro ana suy vidéo comme ni ma leen ko waxee woon vidéo mercredi la waroon génn mais dafa amoon problème montage looloo tax mënu ma ko woon génnee léegi nag gars yi pour ñu bañ a perte temps ñu commencé tey moom ñetti histoire yi bokkul laan andil tey da ngeen gis ni histoire yi yëpp a garaaw pour man dernier histoire bi moom a gën a neex ndaxte boobu noonu dafa bëri ay jàngat teetaal leen ba fin vidéo bi pour ngeen xam histoire bi lu muy wax léegi nag gars yi benn affaire laa leen mën a wax bu fekkee da ngeen tiit bu la seetaan vidéo ok gars yi première histoire bi nag abonné bu ñu ko raconté mu ngi tudd Mariama Instagram la mu envoyé histoire bi Mariama nag nekk na nit ku muus loolu pour moom lépp lu waaye wax rek il faut mu am fu mu ko teg looloo tax lu bëri gëmu ko woon lépp luñ ko wax rek day jàpp ni ay biddaa la wante Mariama gis-gisam dina changé jour bu muy jur doomam ndaxte bés bu mu amee doomu góor ci la xamee ne lu mu wasin nekkul nit histoire Mariama bu ñuy raconté ni nag moo ngi xewee 2021 fekkante ni jamono jooju noonu dafa nekkoon en état maanaam dafa ëmboon te amu ci benn complication amu ci benn jafe-jafe bref maanaam am na ëmb bu jaar yoon ba benn guddi fekkante ni mu ngi taw bu fort jour boobu noonu Mariama commencé di sentir ay métit ci la walloo jëkkëram mu yóbbu ko hôpital jëkkër ji nag bu mu gisee loolu mu tiit loolu ci la jëlee Mariama mu dugg ko ci otom yóbbu ko hôpital la Dantec bu ñu yegsee Mariama nee na noonu la ñuy duggee ci hôpital bi ñu xaar loolu leen nee na métit bi sonal noonu ko loolu ba benn moment rek noonu la gisee ay infirmière ñëw nee na comme si moom la ñuy jëloon yëkkati ko pour yóbbu ko waaye nee na dara leeru ko ndaxte moment yooyu noonu biir baa yu métti ba ràññeetul dara fu mu nekk sax xamu ko. wante daa mel ni urgence lañ koy yóbbu Mariama nee na moment boobu noonu la perte connaissance bu mu yeewoo rek ci la gisee infirmier yi wër ko Mariama nee na mu jaaxle loolu noonu lañ ko joxe benn xale bu ndaw ñu ne félicitation doom bu góor nga am Mariama nee na moment yooyu noonu affaire yi xaw ko bett ndaxte de base ñëwuloon sax pour wasi parce que moom daa jàppoon ni lii mettitu biir la rek amul benn rapport ak ëmb bi te Mariama nee na moom 9 mois yi matagul moo ngi soog a dugg si 8 mois yi Mariama nee na heure yooyu noonu la ragaloon doom ji nekk prématuré nee na noonu la jugee mu xool doom ji waaye nee na moment yooyu noonu exactement mu sentir ni benn affaire bu bizarre moom nee na ba tey jii nii affaire bi mënu ko expliquer wante bu mu xoolee doom ji comme si juru ko comme si xale bu mu téye noonu nekkul doomam wante ci la ne peut-être heure dama xaw a sonn rek noonu la jëlee xale bi mu jox ko benn infirmier mu ne il faut mu noppalee ko Mariama ne noonu la tëddee wante moment boobu noonu ci la commencé di xalaat ci lu mu ñëw dund nii parce que affaire yi xawoon na ko jaaxal loolu noonu la commencé di laajee boppam mu ne sentiment bizarre bi fan la jógee ndaxte bu mu téyee xale bi amul benn lien ak moom comme si juru ko moom nag nee na après loolu noonu la jugaatee ndaxte mënuloon nelaw mënuloon def dara noonu la ñu woowee jëkkër ji ñëw jël si ko Mariama nag nee na yoon bi yëpp bu ñu jugee hôpital ba egg seen kër moom moo teewoon doom ji wante lan moo ko jaaxal xale bi jooyul benn yoon dem na sax ba jëkkër ji laaj mu ne waa mais xale bi bizarre na de du sax jooy Mariama ne nu la ko xoolee rek mu noppi wante doom ji moo koy xool di ko fixé moom nag neen affaire yi commencé di ko tiital ndaxte doom ji nu mu koy xoolee dafa xaw bizarre loolu noonu la jëlee morceau bi mu muur ko si kanam xale bi nee na bu mu defee loolu rek xale bi commencé di jooy mu dindiwaat ko xale bi noppi fixé ko moom nag nee na moment yu noonu tiit na loolu ndaxte comportement xale bi dafa xaw a bizarre Mariama nag ci la waxee jëkkëram fekkante ni moo ngi dawal mu ne est-ce que wax nga sama yaay jëkkër ji ne ko ankay wax naa ak moom Mariama ci la waxee jëkkër ji mu ne woo ko nga wax ko mu ñëw léegi ndaxte suñu doom ji dafa xaw a doy waar jëkkër ji nag bu mu déggee loolu comprendrewul ci la ko ne doy waar seen naka Mariama ci la ko ne xanaa gisoo kii di du jooy du def dara jëkkër ji ci la ko waxee mu ne Mariama da ngay sonal sa yaay rek heure yi nii wante Mariama ci la insisté jëkkëram noonu la freiné oto bi woo yaay ji bi mu ko jotee par téléphone automatiquement mu jox portable bi Mariama ci la ko jëlee mu ne yaay il faut nga ñëw ndax sama doom ji moo ngi def ay affaires yu doy waar wante yaay ji moo ngi si téléphone bi comprendrewul Mariama ci la ko ne ñëwal rek après dinaa ko expliquer yaay nag ci la ko ne waaw maa ngi ñëw Mariama noonu la raccroché jox jëkkër ji portable bi wante jëkkëram ba léegi comprendrewul mu ngi xool Mariama rek après loolu noonu la taale oto bi ñu dem seen kër ñu def quelques minutes après rek yaay ji noonu la ñëwee fëgg si porte bi ñu tijjil ko Mariama bu mu ko gisee noonu la ko nuyoo mu dugg ko ci biir dalal ko wante yaay ji ci la ko xoolee mu ne Mariama ba jàmm la rek est-ce que sa doom bi am na wér gu yaram Mariama ci la ko xoolee mu ne xaw ma de yaay ji ci la ko ne lan moo ko dal am nay cër yu manqué Mariama ne ko déedéet yaay ji ci la ko laajee mu ne kon lan la lu xew Mariama neen loolu mënuma la ko expliquer kaay ñu dem si néeg ma wala yaay ji noonu la jógee topp Mariama bu ñu yeggee si néeg bi rek fekkante ni jëkkër ji neew fa moo ngi dem sangu ji ci lañ demee si doom ji Mariama neen bu ñu egsee ci lañu gisee doom ji xulli bët yi di xool plafond bi moom ak yaayam ñu jaaxle loolu ndaxte doom ji moo ngi mel ni comme si am na lu muy xool
yaay ji ci la xoolee Mariama mu ne yow kii nii depuis bu mu duggee ci biir kër gi nii lay def. Mariama ci la ko ne waaw depuis bu mu ko andee ci biir kër gi ba léegi day fixé plafond bi rek te du jooy. yaayam ci la ko ne lan lii bu dul jooy loolu baaxul de Mariama ci la poussé Mariama mu jël xale bi wante yaay ji bu mu ko téewee rek ci la ko tegaat ci lal bi comme si ku ko sànni. Mariama affaire bi jaaxal ko mu ne yaay looy def nii damay gaañ sama doom. yaay ji nag ci la tourné mu xool Mariama mu ne lii du sa doom lii nii jugewul sama deret. Mariama moment boobu noonu mu jaaxle loolu mu ne yaay looy wax nii kii dafa calme rek mu ne ko Mariama calme ak sa diggante ak yàlla Mariama kii bi ñu ko téyee sentir nga ni sa doom la. Mariama ci la taxawee ba si yàgg rek ci la ko ne yaay dama la ko ragaloon wax rek ndaxte xam naa ni da nga gëm affaire xamba wante sama doom ji docteur bi ñu ma ko joxee sentir naa ni benn affaire bu bizarre ndaxte sama yaram nanguwu ko. yaay ji ci la ko xoolee mu ne lu nekk si yow lu sa maamati maami def si yow looloo tax munoo nangu doom ji sa rawaani ñoo lay aar ndaxte xam nañu lii nii du nit lii du sa doom. bi waxee loolu ak Mariama ci la ko fereenee mu ne yaay arrêté li ngay wax kii nii sama doom la man maa ko jur ngir yàlla rek sa wax yi tee ko pour yow ndaxte xam nga ne depuis bu ma nekkee xale ba léegi kaw ma affaire yi. yaay ci la ko xoolee bu ne lu ne si kanam rawul li bët lépp di nga ko gis. Mariama ci la ne yaay ñu génn ñu bàyyi fa doom ji ci lañ toogee si biir di waxtaan ba heure demu yaay ji jot. yaay ji balaa moo dem rek ci la ne Mariama kaa ma yóbbu la ci sa nijaay incha allah dina la faj wante Mariama dëggat bopp mu ne déedéet jaru ko. yaay ji noonu la demee bàyyi fa Mariama. après loolu 2 weer jàll nañu wante doom ji ba léegi dara changé wul dem na sax dafa gën a calme doom ji du jooy du def dara te Mariama nee na à chaque fois bu toogee ndéegam bàyyi doom ji wét si pièce rek day dégg ay baat yu fay wax te Mariama bu ñëwee vérifier du fa fekk dara doom ji rek moo fay nekk. loolu nag ba benn guddi fekkante ni jëkkëram wàccagul liggéey te Mariama daa doon raxas ndab looloo tax xale bi ci biir néeg bi la nekkoon moom kese ba benn moment rek Mariama commencé dégg ay bruit ci néeg bi. affaire bi nag jaaxal ko ndaxte comme ni ma leen ko waxee ci biir kër gi moom ak doom ji rek ko fa nekk kon bruit bi fa la war a jugee. Mariama noonu la dawee dem ci néeg bi wante bu mu eggee rek bruit bi commencé di gën a fort nee na moment yooyu noonu la commencé di moytu mu wàññi paa yi rek mu jëndu nee na moment boobu noonu exactement la gis benn affaire bu ko jaaxal. doom ji moo taxaw ci digg lal bi jaaxalu bund bi comme si Mariama lay xaar. Mariama nee na affaire yi loolu moo tax mu gën ko jaaxal doom ji mënagul saa toog ba di taxaw te en plus nu mu xoolee kanamu xale bi comme si kuy ree. Mariama nee noonu la avancé bu teg ñaari pas rek doom ji ci la waxee turam Mariama. moom nag neen bu mu déggee loolu ci la tourné mu daw di yuuxu ndaxte doom ji baat bu mu génnee du sax baatu xale baatu mag la. Mariama nag neen noonu la génnee muy yuuxu dëkkandoo yi ci lañ ko jàppee ñu ne ko yow lan la mu ne sama doom moo nekk di wax ñoom ñëpp affaire bi jaaxal leen ndaxte doom ji yàggul nañ ko ngénte nan la mën a waxee. dëkkandoo yi noonu lañ fa bàyyi Mariama ñu dugg ci biir kër gi pour xool doom ji buñ fa egsee ñu génnee doom ji dara jotu ko ci lañ ne Mariama yow daa mel ni yow da nga tiit rek mais sa doom si diggu véranda bi lañ ko fekk muy foo. Mariama bu mu déggee loolu mu ne ban véranda kii ci biir néeg bi la nekkoon. dëkkandoo yi ñoom ñuy xoolante seen biir moment yooyu noonu jàpp nañ est-ce que Mariama commencé wul dof wante Mariama moo ngi insister rek mu ne doom ji du ko laalaat. dëkkandoo yi nag ci lañ commencé naan yow boo teewu sa doom léegi kan moo koy téye. Mariama dëgëral nee na fii ba suba du laal doom ji ndaxte xam na ni kii nii du nit nekkul doomam waaye dëkkandoo yi ñoom déggeewuñ ko noonu ci lañ ko commencé naan yow da nga dof. moment yooyu noonu exactement rek jëkkëram ci la ñëwee di expliquer ko situation bi yow jëkkër ji mer ba futt ci la ne yow xanaa da ko dof suñu doom ngay sànni. wante Mariama malgré jëkkër lu mu nekk di wax ak moom yoonam nekku si dafa ne du laal doom ji. jëkkër ji noonu la jëlee portable am woo yaay Mariama bi nga ko jotee mu expliquer ko situation bi yow mu ne Mariama daal heure yi daa ne du laal suñu doom. yaay ji bu mu déggee loolu ci la ne taalal sa oto nga andi leen ñoom ñaar ñëpp xam naa ni Mariama dafa amee dépression rek. jëkkër ji nag ci la nangoo noonu la waxee Mariama mu ne sa yaay nee na mu andi la. Mariama ci la ne waaw dama bëgg saa dem ci la ko ne jëlal sa doom après nga fekk ma si biir ñu doog a dem. jëkkër yi noonu la duggee dëkkandoo yi ñëw ba si Mariama ñu tàllal ko xale bi wante Mariama taxaw na lu yàgg di hésité balaa moo jël xale bi fopp mu dugg ak moom ci biir kër gi wante bu mu fa agsee jëkkër ji xoolu ko sax ndaxte dafa mer ba léegi noonu la génnee lu ne topp ma. Mariama noonu la yëg ci oto bi jëkkër ji taal ko yóbbu ko si kër yaayam. buñ fa àggee rek automatiquement Mariama wàcc dugg ci biir kër gi noonu la jëlee doom ji rek jox ko yaay ji. jëkkër ji fekkante ni mu ngi woon si ginnaaw gis na lépp
ñun la ñooy si yaay ji. mu ne comportement Mariama bi moom mooy commencé di jaaxal ndaxte lii moom musuma ko gis si moom te wax dëgg fa yàlla tiit naa trop. yaay ji nag ci la dalal xelam mu ne comme na ma la ko waxee si téléphone bi heure yi xam naa ne daa am dépression rek mais incha allah bàyyi ko fi quelques fan rek su ñëwaatee di nga gisaat dina normal. ci kër ji noonu la demee bàyyi fa Mariama yaay ji bu mu duggee automatiquement mu dem si Mariama mu raconté ko lu mu wax ak jëkkër ji wante Mariama tontuwu ko sax ndaxte heure yooyu noonu dafa nekkoon sur le choc. yaay ji ci la ko bàyyi ci biir néeg bi yóbbaale doom ji. ci lendemain bi Mariama ak yaayam jël bébé bi yóbbu ko si nijaayam buñ ko doon wax. kooku nag ak yaayu Mariama ñoo bokk ndey ak baay te borom xam-xam bu mag la. Mariama neen bu ñu eggee ci biir kër gi rek sëriñ bi lañ njëkk dajal waaye nijaay ji ci la leen xoolee mu reculer rek comme si ku tiit rek mu taxawaat. ci la commencé di reetaan mu ne leen andil ngeen mën nag bu mag guñoon naa am combat bu tool nii. Mariama nag réaction nijaay ji jaaxalu ko ndaxte depuis bu mu nekkee xale ba léegi nii la ko yàgg xamee. nijaay ji dafa xaw a bizarre fi ñu taxaw noonu bàyyi leen saa ñu dugg nijaay ji noonu la jëlee loxam teg ko si boppu xale bi commencé di ñaan. Mariama neen affaire bi yàgg na loolu affaire bi war na jël presque ay 5 minutes jëm kaw wante bougé wuñ ba si yàgg rek nijaay noonu la siggee xool leen. ci la waxee est-ce que xam ngeen ni kii du nit Mariama ak yaayam ñoo ngi koy fixé rek sëriñ bu mu leen xoolee neen daa mel ni yéen kii ni war na leen boppam de parce que affaire bi bettu leen. Mariama neen moment yooyu noonu mu sëgg comment di arrière ndaxte doom ji yaay ji moo ko téye rek ci la laajee nijaay ji mu ne man lan laa def pour mérito lii xanaa man dama tooñ yàlla wala. nijaay ji ci la ko ne arrêté li ngay wax lii nii mënoon na dal ku nekk wante yàlla moo la nattu rek xale bi du nit. gars yi ñoo ko changé guddi bi nga doon wasin ndaxte dañ la doon topp début bi nga ëmbee. xamal ni lii bu la dalee rek daa fekkante ni yow nga bëri leer wala sa doom bi dafa war a doon waliw wala borom xam-xam looluy firnde ni yow defoo dara yàlla au contraire sax da nga ko liggéeyal ba mu récompensé la wante gars yi dañ la ko bëgg xañ. Mariama ak yaay ji bu ñu déggee loolu ñu jaaxle loolu sëriñ bi ci la continuer mu ne xale bi ngeen gisee du mat juróomi at soit day faatu wala bu màggee du ànd teg xelam ndaxte lu nekk si moom day daw delluwaat fu mu jóge te su boobaa di nga ñàkk sa beneen doom bi dootoo ko mus a tegaat bët. yaay yi nag ci la déggee sëriñ bi mu ne lu tax gars yi di def noonu lu tax ñuy échanger doom yi. sëriñ bi ci la ko tontee mu ne mais yéen expliqué naa leen ko doom ji wax naa la bu màggee soit day doon wóoli wala mu doon borom xam-xam looloo tax gars yi bëgguñu mu màgg ndaxte su boobaa da leen di sonal parce que heure yi ci guerre lañu nekk dañoo nekk di xeex ak ñoom dañoo bëgg faagagal nit yi te borom xam-xam yi rek ñoo la mën a téye looloo tax ñu leen di échanger depuis bu ñu nekkee xale ndaxte bu ñu màggee rek dootuñu mën si ñoom dara. après loolu nijaay bi ci la leen dugal ci biir taral leen ñu toog mu dem andi alxuraan teg sëriñ bi ci la nee Mariama yaayam nañu ñëw jege si mu commencé di tari alxuraan di tari ba si yàgg rek xale bi commencé di yuux di jooy yu metti Mariama affaire bi jaaxal ko loolu ndaxte xale bi presque du jooy wante sëriñ bi commencé di tari rek mu yuuxu nii Mariama jaaxle loolu ci la jegesee mu yëndu xale bu yaayam tey noonu la gisee ni bët yi ñuul kooku rek Mariama ci la arrière mu commencé di yuux mu ne xamoon naa ne kii du sama doom. moment yooyu noonu rek sëriñ bi ci la arrêté mu xool Mariama mu ne bu fekkee ni da nga bëgg récupérer sa doom il faut nga dellu lépp fu mu commencé maanaam hôpital ba. mu ne ko tey si guddi minuit bu jotee yow kese yaa fa war a dem après boo fa eggee di nga xam li nga war a def. Mariama nen bu mu déggee loolu tiitaange ci la ko jàppee mu ne sëriñ bi loolu xalaatul sax dem moom kese ci hôpital ba. sëriñ bi ci la ko ne boo ko deful xamal ne sacrifié nga sa doom. yaayu Mariama ci la si duggee mu xool ko mu ne defal luñ la wax. Mariama moment yooyu noonu xam ne amatul choix. après loolu ci lañ jógee si kër sëriñ bi mu dellu si kër yaayam. Mariama nee na journée boobu noonu yëpp nekkul loolu rek la doon xalaat guddi lan laa war a def wante yaay ji moo woon foofu noonu da ko ne incha allahu rabi dinaa la yóbbu buntu hôpital bi ma xaar la. Mariama noonu la nangoo minute bu mu jotee ñoom ñaar ci la ñuy jëlee bébé bi jël taxi. bu ñu àggee ci buntu hôpital bi yaay ji comme ni nga ko waxee woon fa la ko xaar Mariama dugg ci biir wante xamul la war a def moo ngi téye liir bi rek ñuy dox wante liir bi moment yooyu noonu rek da commencé di xaakataay di reetaan yu fort Mariama bàyyi saa xel mu ngi koy téye rek ci dox. waaye neen ba benn moment rek doom ji noonu la commencé di xosi loxo yi wante Mariama neen ba léegi rek bàyyi ko saa xel ba si yàgg rek mu jël benn couloir bu xaw a lëndam rek nee na moment yooyu exactement la séentu sës ba am na ku jigéen ku njool am jëmb sol lépp lu ñuul taxaw mel ni moom lay xaar. Mariama nee na moment boobu noonu bëggoon na daw dem yoonam
wante bi mu xalaatee doomam bu ñu téye rek ci la takkee fitam mu jubal si affaire bi. neen bu mu eggee jigéen kooku noonu la ko tàllalee benn liir Mariama neen bu mu ko xoolee dafa nduroo teg ak doomam. Mariama nag neen noonu la sëggee si liir bu mu yor pour xool te ñoom ñoo nduroo waaye gisu fa dara à part ay drap yu mu ko laxase woon liir bi nekkatu fa comme si dafa sëy. moom nag nee na noonu la siggaatee mu xool ku jigéen ki wante nee na moment boobu noonu am na lu ko jaaxal ku jigéen ki comme si jëmbam bi dafa yokku comme si dafa gën a njool waaye ku jigéen ki ba léegi mu ngi koy tàllal liir bi. Mariama noonu la ko jëlee rek nee na moment yooyu noonu la dégg ni ku jigéen ki ne ko baal ma de maa ngi jégalu. Mariama nee na wax yooyu da ko bett tellement que xamu saal muy tontu te en plus ku jigéen ki ba léegi gisul kanam bi ndaxte dafa muur ak benn kaala wante Mariama ci la ko ne garaawul amul benn problème. neen noonu la tourné rek ci la déggee benn baatu xale mu ne nijaayam daf ma bëggoon rey daf ma doon lakk. Mariama neen bu mu déggee loolu fekk leen dafa doon dem rek ci la tourné waatee wante gisu fa dara comme si kenn musu fa nekk. neen nag moment yoon exactement doom ju mu téye nii commencé di jooy metti. Mariama neen bu nga ko xoolee ci la amee sentiment ni kii moom fere doomam la. Mariama neen après loolu noonu la génnee mu ànd ak yaayam dem ñibbi. lii nag gars yi tey nag doom ji am na presque 4 ans dara jotu ko. ma histoire bi nii la jeexee mais benn affaire laa si jëlee heure yi dama gën a ragal liir bu ma xool rek ma ne bro kii est-ce que changé wuñ ko. mais sérieusement nag histoire bi nag nekk na benn histoire bu intéressante histoire bi foog naa ni bokk na si histoire yu gën a ragal la si chaîne bi. bu leen fàtte nga bind si commentaire loo leen xalaat si histoire bi question yi ngeen am peut-être forcément dina am ñu leen tontu. léegi nag gars yi ñu ñëw si deuxième histoire bi abonné buñ ko racontal moo ngi tudd Samuel moo ngi am 23 ans comme d'habitude rek histoire Instagram la ma ko envoyé yéen tam bu fekkee am ngeen ay histoire ñëw leen Instagram ngeen bind histoire en wolof ngeen envoyé un message. mais balaa maa commencé il faut nga xam ne Samuel du sénégalais dafa daw dëkkam ñëw fii loolu tax olofam leerul à 100%. 10 ans avant ñoom Dakar Samuel ci la ñàkkee lépp fekkente ni jamono jooju noonu xale bu ndaw la woon. jamono jooju noonu la gisee seen waa famille ñoo ngi disparaître par benn bu doon accident bu doon feebar wala ci ay anam yu doy waar. en tout cas lu leen leer ba leer mooy famille bi musiba dal na leen te mënuñ ko expliquer. lépp a ngi tàmbali si village ñoom Samuel bu nekk Bénin jamono jooju noonu moo ngi dëkk ci kër famille bu mag. d'après Samuel nee na kër gi rëy na rëyaay bi wala xamante ni seen waa famille ñëpp fa dëkk même seen tante yi buñ leen takkee seen jëkkër yi fa la ñuy ñëw. bref loolu yëpp pour wan leen ni famille bi nu mu yaatoo wante Samuel nee na lu ñu bëri yëpp musuñ fa am problème ci biir kër gi lu dul mbégteeg bànneex leneen du fa daw. wante Samuel lu mu xamuloon dundam dina ñëw changer ba faw ndaxte benn bés nijaay Samuel bu tudd Séraphine la ñu toog journée lëmb kenn tegu ko bët si kër gi. takkusaan bu mu jotee waa famille bi jaaxle loolu ndaxte nijaay ji loolu du jikkoom parce que moom daa am jabar ak ay doomi ndaw foo ko gis moo ngi si wetu njabootam. waa famille bi ci lañ ko commencé di ko seet nijaay ji daa am ñaari néeg benn néeg pour jabaram beneen néeg bi benn ex jabaram moo ko moom maanaam da ko fase kon que jabaram gisu ko loolu mooy nekkul si néeg boobu noonu lañ xalaatee est-ce que nekkul si beneen néeg bi mu tëju peut-être am na lu ko dal. waa famille bi noonu lañ fa demee ñu fëgg ba sonn waaye kenn tëjuwul noonu la ñuy jëlee décision daaji buntu bi buñ ko defee ba dugg ci biir ci lañu gisee lu leen jaaxal néeg bi moo ngi jaxasoo en plus lal bi comme si dañ ko wëlbati. jabaru nijaay bu mu gisee loolu rek ci la commencé di yuuxu di jooy waa famille bi ñoom ñu inquiété wu ndaxte xam nañu affaire bi mooy commencé di sérieux nijaay bi actuellement fu mu munti nekk soit àndul ak sagom wala dañ ko fa téye. waa famille bi noonu la ñu gaawantoo commencé di seet ñu dugg ci dëkk bi yëpp wante nijaay bi kenn tegu ko bët comme si daa jéeg saay rek seey kuñ ko munti laaj day ne gisu ko. waa kër gi noonu la ñu ñëwaatee après loolu jour yu bëri teg si wante nijaay ji ba heure gi kenn gisu ko. waa famille bi mënuñu gëm loolu nijaay ji na la mën a demee rek bàyyi njabootam xel saa moo ko nanguwul. mais ñoom li ñu xamuloon luy ñëw mooy gën a garaaw ndaxte après quelques jours rek cousin yow Samuel bu tudd Christian moo si topp comme nijaay bi moom tamit daa jéeg saa rek disparaître kenn tegu ko bët si dëkk bi. waa famille bi moment boobu noonu la ñu xam ne am na lu nekk ci biir kër yi. moment yooyu waa dëkk bi ñoo leen commencé di bàyyi xel ndaxte xam nañu lu xew si seen kër googu noonu mooy commencé di doy waar. après loolu ay quelques fan tegu si famille Samuel ba heure yi ñoo ngi am ay problème ndaxte à part mooy cousin bi yeneen nit ñooy disparaître. looloo tax yenn tante yi seen jëkkër yi jël nañ seen doom daw génn kër gi ndaxte ñoom tamit dañoo ragaloon lu dal cousin Samuel ak nijaayam dal leen. ba benn guddi Samuel nee na jour boobu noonu fekkante ni courant daa coupé woon te jamono jooju noonu heure tàngaay la woon Samuel nee na ventilateur bi dawuloon looloo tax affaire bi tàng jër ne noonu la demee si fenêtre yi mu tijji ko waaye moment boobu noonu exactement la gis benn nit bu taxaw si ëtt kër gi di ko fixé. Samuel nag moment boobu noonu dafa jàppoon ni peut-être kenn si seen waa kër la looloo tax mu taxaw di ko xool wante waa ji
moo ngi taxaw rek bougé wul. Samuel nag affaire jaaxal ko loolu ci la woyee si xelam kan moo mën a taxaw heure yi nii si dëgg kër gi mu taxaw di xool waa ji rek ba si yàgg noonu la séenee ni waa ji buy avance di ñëw si moom. Samuel moment yooyu noonu xawoon na tiit wante dara mu ngi taxaw rek waaye di avance ba benn instant rek Samuel ci la commencé di gis normalement ndaxte leeraayu weer bi moo ngi tamponné si waa ji wante moom Samuel nee na jour boobu noonu la gis benn affaire boo la xamante ni dootu ko fàtte ba bés bu mooy dee ndaxte waajooyu noonu amul kanam. genre d'après Samuel lu mu ko expliqué nee na waa ji am na bopp wante kanam bi amul bët amul gémmiñ amul bakkan comme si dara nekku fa. Samuel nag nee na bu mu gisee loolu tiitaange ci la ko jàppee mu daw di yuuxu si kër gi moom nag nee na noonu la dawee ba mu daw dugg si néegu yaayam yaay ji bu mu ko gisee jaaxle loolu ci la ko laajee mu ne mais yow Samuel lan la lu xew looy daw ne Samuel nee na moment yooyu noonu dafa choqué wu ndaxte mënul woon saa wax yaay ji ci la dalal xelam ba si yàgg ci la ko expliqué lu mu gis yëpp wante Samuel nee na bu mu expliqué loolu yëpp yaay ji comme si choqué wul comme si affaire bi bettu ko yaay ji noonu la jugee lalal ko si suuf mu ne tëddal fii nii ba suba incha allah dina si gën a waxtaan. Samuel nee na jour boobu noonu nee na mënuloon saa nelaw ndaxte dafa doon xalaat affaire bi lan la lu tax muy ñëw si moom affaire bi est-ce que mënul ñëw dugg si néeg bi heure yooyu noonu. Samuel nee na noonu la fa toogee mënul gëmm ba si yàgg rek am na benn affaire bu ñëw si xelam Samuel depuis bu mu duggee si néeg bi gisul papam animu ne noonu la jugee rek mu xool yaay ji mu ne yaay ana sama papa yaay ji ci la ko xoolee mu ne sa papa dafa génnoon depuis sànq ba tey nii gisuma ko. Samuel nag nen bu mu déggee loolu mu gën a tiit ci la waxee yaay ji mu ne sama papa nan lay génnee heure bii nii yaay ji ci la ko ne xaw ma de wante génn na. Samuel nee na tiit na loolu ndaxte papam à tout moment mun na tasanteel affaire bu mu gisoon affaire bu amul kanam bi. Samuel nag nen noonu lañ fa toog guddi si yëpp wante teguñu bët papa ji ba si lendemain bi fekkante naaj bi jug na nen noonu la ñuy génnee di commencé di ko wër waaye papa ji comme si dafa disparaître comme cousin bi ak nijaayam. Samuel nee na moment boobu noonu exactement la xam ne affaire bu amul kanam bi loolu moo nekk di kidnappé waa famille am wante neen moom nee na lu mu xamuloon affaire bi lu tax mu leen di toog lu tax mu leen di jéem faagaagal. Samuel neen noonu la demee si yaayam mu ne affaire bi moo yóbbu sama papa yaay ji noonu la ko xoolee mu ne wax nga dëgg kay. Samuel neen moment yooyu noonu nag ci la jaaxlee mu ne yow lu tax nga mel ni am na loo xam nga ma koy nëbb yaay ji ci la ko ne xaw ma si woon dara wante sa papa am na lu mu si xamoon ndaxte démb bu muy génn daane day seeti sa nijaay tere woon naa ko nag wante forcé na. Samuel nen moment boobu noonu affaire bi jàpp ko sur le choc papa ji lan la mënoon xam est-ce que du loolu tax affaire bu amul kanam bi ñëw si kër gi. Samuel moment boobu noonu nag la xam ne papa ji day ko jàpp. après loolu benn weer tegu si wante ba léegi nii disparition yi ñooy dem di gën a yokk ndaxte seen kër wér na lool kenn desatu fa te papa Samuel ba heure yi feeñul. moom nag neen defoon nañ lépp dugg nañ fu ne wante amuñu dara lu leen si leer. Samuel neen ba benn jour fekkente mu ngi si néegu yaayam mu toog di waxtaan ak moom rek ci lañ dégg ay yuux yu jóge si biti noonu la ñuy génnee bu ñu xoolee moment yooyu noonu exactement ci la ñuy gisee côté kër gi yëpp di lakk. moom yaayam nag comprendre ñu xamuñu li xew wante ci la ñuy déggee quelques membres famille yu des si kër gi ñoo ngi ci biir di yuuxu ci la ñuy comprendre ni xale yi moo leen di lakk. Samuel nag nee na jour boobu noonu def nañ lu ñu mën wante taxul ne xaaju waa famille bu desoon yëpp xal bi yóbbu na leen. quelques jours après bu ñu paree suul 9 personnes maamam bokkoon na si ak ay cousin am yaayam ci la décidé génn définitivement dëkk bi noonu lay jëlee yoon bi dem Côte d'Ivoire si benn tantam ci lañ fa nekkee benn at après ñu ñëw Sénégal ndaxte amoon nañ fi mbokk. Samuel nag nee na histoire bi jàpp ko à 100% ndaxte moom presque xale la woon wante yaayam affaire bi des na si moom parce que yenn saa yi xaaju guddi day dégg yaay ji di yuuxu ci néegam. lan moo tax famille am disparaître par benn affaire bu mu gisoon guddi soos noonu lan la nee na mu ngi si expliquer dara wante moom nee na xam na ni yaayam am na lu mu koy nëbbu ndaxte benn jour bu ñu nekkoon ci Côte d'Ivoire dégg na benn waxtaan moom ak tàntam mu ne histoire complète bi nu ngi ko mus a wax Samuel ndaxte moom tamit mën naa ko ñàkk. bref nee na depuis bu mu jugee Bénin ba heure yi delluwaatu fa heure yi dafa jàppee boppam Sénégalais la 100% ndaxte dundam yëpp presque fii la ko defee. dina gars yi ñu ngi si fin deuxième histoire bi mais benn affaire rek la ñu wan que Sénégal dëkk jàmb la det comme genre affaire du ma ne amu fi mais c'est très rare nga gis comme genre histoire yi si biir dëkk bi. mais tamit histoire bi ay questions yu dul jeex laa si jëlee yaayu Samuel lan la xam mu bañ ko wax te en plus affaire bu leen topp loolu lan la
xalaat leen famille lëmb di disparaître ba fin bi am na ñu si dee mais loolu c'est très bizarre mais l'essentiel mooy Samuel rëcc na te defaraat na dundam fii nii si Sénégal. balaa ñoo dem si troisième ak dernière histoire bi bëggoon naa ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi parce que yéen xam naa ni forcément di ngeen génne ay théories yoo xamante ni c'est compatible parce que forcément xam naa ne mu ngeen joxe explication yu rationnelle si histoire bi. nag gars yi ñu dem si troisième histoire bi comme ni ma leen ko waxee di ngeen gis ni moo dàkk ci vidéo bi awoon nag benn xale bu jigéen la bu am 27 ans moom étudiant la fële ci université Cheikh Anta Diop dafa nekkoon en relation ak benn waay bu ñu woowee ci biir vidéo bi Amadou moom Amadou nag nekk nañu plus de 6 ans maanaam juróom benn at ñu ngi en couple dem nañu sax dañoo doon wax ay projet de mariage pour ñu sëy d'ici 1 an wante awo lu mu xamuloon Amadou da koy ñëw trahir ak meilleur xaritam bu tudd Fatou loolu nag bu mu ko dalee awa gëmatul dara jàpp na ni dundam amatul sens noonu la tëjoo ci biir néegam nangatul génn awa nag nee na lan moo ko gën a métti si affaire bi Amadou ñëpp ko xamoon si kër gi ndaxte ñëpp la ko présenté te en plus à part Amadou musul génn ak beneen góor loolu nag des si boobu bi looloo tax awa pour mu def dara sax problème la à part lekk dem tëddi waa famille bi nag gis ne awa moo gis si dépression loolu la ñu woowee benn cousine am mu ñëw wéetali ko cousine bi bu mu ñëwee ci la commencé di xel la awa mu ne lii góor jaru ko wante awa bëgguloon dégg dara ndaxte dafa bëggoon Amadou sincèrement looloo tax mënu ko woon fàtte. ay jours après awa commencé di tane wante ba léegi nii mu ngi si dépression bi cousine am bi ci la ko xoolee mu xam ne kii mënu si génn noonu la ko woowee mu ne ko bu fekkee ni yow da nga bëgg récupérer Amadou bu fekkee ni li ngay wax ni dëgg la si yow am na benn affaire boo xamante ni mun nga ko def dina ñëwaat. awa nag jaaxle loolu affaire boobu lan la war a mën a nekk ci la ne cousine bi mais kii ni jël na yoonam sama meilleur xarit la àndal bàyyi na ma nee na parce que bëggatuma kay loolu mënatuma si dara mun ma def dara ba mu ñëwaat cousine bi ci la ko xoolee mu ne ma xanaa déggoo ma affaire bu ma lay ñëw wax nii bu fekkee ni pare nga ko rek incha allahu rab day ñëwaat awa ci la ko xoolee mu ne léegi waa léegi yow loolu lan la cousine bi ci la ko ne am na benn sëriñ bu ma xam boo demee si moom loo munti wax ci Amadou dina ko def boo ko waxee sax Amadou na ñëw suba mu ñëw raam comme xaj si sa kanam dina ko def awa nag bu mu déggee loolu automatiquement ci la ne non loolu du ma ko def xalaatuma ko sax ndaxte lu mu dee man juddil la loolu moom du ma ko def cousinam ci la ko ne ne woon naa la ko bu fekkee ni yow pare nga rek pour récupérer ko loolu nga war a def ndaxte Amadou bu ma gis nii dañ ko liggéey awa nag bu mu déggee moo boobu noonu rek xel bi commencé jaxasoo ci la ne peut-être xaritam bi meilleur xaritam boobu noonu dafa liggéey Amadou ci la ne li nga wax ni xoolee ma ko woon côté boobu wante bu fekkee ni Fatou daal la lëbal xelu Amadou peut-être mun naa dem cousinam bi ci la ko ne demal loolu laa lay xelal. aw nag fa la toogee di xaw hésité ba si yàgg rek mu ne naa jéem a dem rek tant de chance cousine bi ci la ko ne demal xam naa lu ma la wax awa ci la nangoo lendemain bi ay suba teel noonu la toppee cousine bi mu yóbbu ko si kër sëriñ bi buñ fa àggee kër googu noonu xaw bizarre date ci benn baraag la bu yàgg noonu lañuy duggee ci biir buñ fa agsee rek ñu gis sëriñ bi toog awa nee na moom ak cousine bi noonu lay ñëwee nuyu ko rek toog sëñ bi noppi ba si yàgg rek mu ne xam naa lu leen fi andi awa xaw a jaaxle loolu ndaxte waxaguñ dara sëriñ bi nan la mën a xamee lal moo leen fi andi sëñ bi ci la leen ne yow awa nga tudd awa ci la tourné mu xool cousine bi rek ci la ko ne non man waxuma ko dara de bu suma ko sa tur awa ci la xoolaate sëriñ bi mu ne yow noo xamee sama tur sëñ bi ci la continué mu ne xam naa tamit tàng yu la fi andi sa copain nga bëgg jëlaat moment yooyu noonu nag awa nee na ci la gëmee ni sëriñ bi ndekete borom xam-xam la moom nag sëriñ bi bàyyi sa awa wax noonu la continué mu ne yow bu fekkee ni da nga bëgg jëlaat sa copain bi il faut nga def benn affaire boo xamante ni fooguma yow attan nga ko awa noonu la jugee rek mu ne attan naa lépp loo mu wax dinaa ko def sëñ bi ci la ko ne da nga war a dem sangu ci armeer awa moment boobu noonu tiitaangi jàpp na ko noonu la ne sangu si lan sëñ bi ci la ko ne dégg nga mu bu baax da nga war a sangu si armeer awa ci la ne loolu est-ce que mën naa ko def sëñ bi ci la ko ne loolu mooy seule façon boo xamante ni mën nga jëlaat sa copain ndaxte moom ci loxo yu mu nekk loxo yoo xamante ni dañ ko fa tëj la awa bu mu déggee loolu ci la ne peut-être mën naa ko def après yow wax ma rek la laa war a sangu sëñ bi ci la ko ne xaaral ma ñëw bu dugg ci biir génne ñaari butéel mu ne yaa ngi gis lii da nga war xaar ba gée passé nga dugg ci armeer sangoo ko nga génnaat te booy xëppoo dinaa la jox ay kàddu yoo war a wax te en plus képp koo dégg mu lay woo bu ko mus a tontu même boo déggee sa baatu yaay bul mus a tourné ndaxte lu lay woo noonu
respecté nit. après loolu cousinam bi bu mu déggee loolu ci la jugee mu ne Awa nangul incha allah dinaa la fa yóbbu. Awa commencé di hésité tuuti mu ne mais yow foo ma yóbbu cousine bi neen dinaa la yóbbu si benn armeer. Awa ci la hésité ba si yàgg rek mu ne waaw incha allah par ñu dem noonu la ñu génnee kër sëriñ bi ñu dellu seen kër 3 jours après presque gée passé na ci lañ jëlee taxi ñu dem si benn armeer boo la xamante du ma wax turam. bu ñu eggee si bund bi rek ci la ñu hésité ñu wiiri ba benn côté boo la xamante ni presque foofu noonu miir bi baaxul noonu la ñu duggee ci biir. Awa ci la simmeekoo commencé di sangu cousine bi teel ko buddi moment bu mu doon xëppoo ndox bi fekkente ni simmeeku na comme ni ko yaayam juree ci la commencé di wax baat yu ko seen bi wax. ci la commencé di wax di répété Amadou maa la moom foo nekk sa ruux bi maa ko moom Amadou maa la moom foo nekk sa ruux bi maa ko moom. Awa noonu la ko waxee ba nombre fois ak sëriñ bu mu ko digal moment yooyu noonu exactement rek ci lañ commencé dégg ay biri seen ginnaaw. Awa moom ak cousine bi ñu tourné wante gisuñu dara parce que yàgg ñuy continuer rek ci lay commencé di déggaat am na ku leen di woo ñoom ñaar ñëpp seen tur. Awa moment boobu noonu rek la xalaataat sëriñ bi lu mu ko waxoon boo leen déggee ku leen di woo bu leen mus a tourné wante malheureusement Awa tourné na moment yooyu ne exactement ci la gisee cëmb bu njool lëndëm kuuk. Awa ci la tourné waatee mu ne cousine bi est-ce que gis nga lu ma gis cousine bi ne la gisul dara ndaxte moom tourné wul. Awa neen nañu gaawantu loolu la ñuy ràññee seen bagage yëpp ñu génn neen bu ñu tëbee mur bi rek bu tourné waat moment yooyu ne exactement da ko benn mbaj bu fort dalee. Awa amul saa jotu comprendre heure yooyu noonu perdre na connaissance. moom la ne une heure de temps après Awa neen ci la yeewoo rek nee na ci la seetlu leen ndekk ni mu ngi ci biir néegam. Awa affaire bi jaaxal ko loolu ndaxte na la mën a nekkee ci biir néegam pourtant ci armeel ba la xamee moment yooyu noonu rek cousine bi ci la duggee ci biir néeg bi. Awa ci la ko nee mais yow noo rëccee cousine bi comme si comprendre wu mu ne mais yow dañoo génn rek yow nga xam. Awa nee na xanaa yow gisoo affaire bu ma mbaj cousine bi ne non gisuma dara da nga jég saa rek daanu. Awa nag ci la comprendre ndeketi sëriñ bi lu mu ko doon tere loolu moo ko dal affaire yi bañ na ko ba mu xam wante kenn gisu ko. moom nag ci la laale kanam bi mu sentir ni moo ngi néewi comme si am na ku ko mbaj. Awa ci la ne cousine bi kaay xool cousine bi laal xool rek ci la ne mais dëgg la kay am na ku la mbaj. Awa moment boobu noonu nag la comprendre que ni affaire bi moom la toog lendemain bi rek bu affaire yi lépp jàllee Amadou ci la ñëwaatee ci Awa commencé di ko jégalu. Awa nag affaire bi choqué ko ndaxte sur le coup rek gisaat na lépp wante comme si bëggatul Amadou comme si am na lu nekk ci moom di dàq Amadou. Awa nag noonu la bañee Amadou à chaque fois da ko doon woo wante Awa ne depuis jour boobu noonu ba léegi nii yenn saa yi bu toogee si néegam day sentir ni am na lu koy xool wante xamul lan la te en plus des fois day dégg ay baat yu jóge si biir néeg bi wante ba léegi nii du xam fan la jóge. bref daa mel ni bu mu jógee si biir cimetière bi daa am lu ko toog. gars yi ñu ngi si fin histoire bi wante franchement ay question rek la si jëlee première question bu may laaj mooy lan moo nekk di ko toog te dégg ngeen ko nee na depuis bu mu génnee si armée bi ba heure yi nii am na benn affaire bu muy dégg si néegam. mais sama deuxième question mooy après lu mu jógee def yëpp pour Amadou ñëwaat lu tax mu bañ ko. gars yi ñu ngi si fin vidéo bi bàyyi naa leen ak sama question yi pour ngeen tontu ko ci commentaire yi. bu leen fàtte aimer vidéo bi bu amee 4 minutes ma posté waat leen beneen vidéo bu 30 minutes ngeen abonné bu fekkee dafa goo leen ko ngeen partage vidéo bi seen xarit bi ngeen gën a yab